yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf ma yabal pour ma ñëw mottali tedd ngay jikko yi ni mu tëggee baat bi ngay xool mottali c'est-à-dire kon mi ngi fi woon ndax bi muy tagg yonent bi dane ko wa innaka la ala xuluqin azim waaw lanu soxla ci doomu aadama yow yaa ngi ca kaw njobbaxtalu jikko yu rafet yi c'est-à-dire moom amul lenn luñ koy topp moom atteindre na objectif fi yàlla bëggoon doomu aadama yegg fa ci tedd nga yegg na fa war nu fa yéegal nag Sénégal gii bu njëkk xamuñu woon bind di signer contrat xamuñu ko woon bu ma xasee wax ak Seydina Ousseynou ma jox ko loxo mu jox ma loxo nu fas jeex na kenn du ko bind parce que ay gor ñoo ko séq te gor du fecc kóllëre du fen du wor du wuruj te loolu téere amul diine amagul amoon nañu ngor googu kon gor ak ngor yàggoon na fi am mais dañu commencé di ko bafouer léegi te mooy base bi nga xam ne ci la doomu aadama di mate nit bu amul jikko yu tedd yii nu war a waxtaane moom du nit mën na nekk nag shibuhul insaan mooy am na bopp am na tànk am na ay loxo mi ngi wax soo ko gisee jëmmi nit ngay gis mais au fond du nit ulaika kal an'ami bal hum adallu suñu borom ne waxuma bàyyi ma mais ñooñu ñoo yées sax bàyyi ma léegi ndax summa raddatnaahu asfala saafiliin kon jikko mooy tax doomu aadama ñu wax ni kii nit la ku nite jikko yooyu nag daf ci bokk bii nga tudd léegi mooy ngor daf ci bokk jom daf ci bokk kersa daf ci bokk doylu du jeex buñ ko doon lim kóllëre gore parce que am ngor ak gore du benn ku amul ngor munul gore léegi nag yooyu nga xam ne mooy tabax nit yooyu lañ commencé sàggane léegi sàmmatuñu jikko yi ñun dañoo gëm ne bu jikko yooyu jeexee mooy dara desatu fi waaw loolu la shaa'ir ba waxoon ni innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa inhumu dahabat axlaaquhum dahabu mooy askan yi ngeen di tiitaroo di tagg jëlal ku mel ni maam borom Touba jëlal ku mel ni Cheikh Umarul Fuuti jëlal ku mel ni Maulana Cheikh Ibrahima Niass jëlal ku mel ni Seydi Hadj Malick lanu leen di taggee du alal du juddu bu rëy waaye seeni jikko ak seen xam-xam ak seen sell moo tax seen tur des ci histoire kon bépp xeet bu fi des ba léegi ñu lay tudd rek c'est parce que da nga tabaxoon sa jikko démb kon yaakaar naa ne jot na sëkk ñu delloo si waat tey jikko muy ngor muy jom muy kóllëre ñu tabaxee ko société bi parce que ñun nag léegi dafa mel ni dafa am benn fugg bu ñu jël rek mooy lan xam-xam ak alal xam-xam ak alal toppatootuñu ku ñuy fal nit ñi duñu xool sa jikko ku ñuy jiital duñu xool sa jikko am bi la ñuy xool xam-xam bi la ñuy xool dëgg la am bi baax na xam-xam bi baax na mais bu ko jikko lalul effectivement ka nga fa teg du nit dëgg la day yàq rek waaw moo tax daal lu mat a waxtaane la mooy fondement wu àddina parce que mooy fondement wu nit te nit bu jagee rek àddina jag shaa'ir ba nee na woon laysa al yatimu alladi qad maata waliduhu inna al yatima yatimu al ilmi wal adabi mu ne bare na ku ñu naan jirim la parce que baayam deena yaayam deena mu nekk jirim du bàyyi mu ne kooku du jirim du bàyyoo waaye jirim dëgg mooy ki nga xam ne amul xam-xam amul yar te buñ la yar dugal na jikko yëpp nit dina taxaw rek di prôner ay valeur man dama gore man gor laa man lii laa fekk du ci lenn léegi nag lii xale yi di jàng xale yi lii nuy jàng ñun ñu di ko gis sàmmatuñu kàddu kersa amul teggiin ngor ak gore ak doylu loolu baat yi dañ koy dégg rek xale yi dafa jafe tey ñu soxla ay nit yoo xam ne ay homme de valeur lañu nitu kàddu lañu ñuy roy ci ñooñu loolu léegi dafa jafe am na benn histoire bu ñuy faral di nettali ci arab yi benn mbokk dafa génn di tukki ba yegg ci benn réew boo xam ne ñoom dafa bokk ci seeni àtte yenn dégâts yi boo ko fa defee dañuy faat sa bakkan yàlla natt ko mu def fa dégâts bu mel noonu bi mu ko defee ñu war ko rey mu ñaan buur bi ne ko bi may jógee sama dëkk dama bàyyi sama soxna ëmb bàyyi naa fa njaboot bàttalewu ma dara ndax doo leen ma may ma dellu lijjanti sama bopp ba noppi dellu si waat ñu ne ko doo ñëwaat loolu koy kenn du la ko may bu ko sax wax yow ñu war la rey nga dema dellu seen dëkk ñun kenn xamu la
xamuñu la loolu mënul nekk mu insister ñu ne ko loolu mënul nekk parce que boo demee doo dellu si bi mu insister ñu ne ko am nga garantie mu ne mën naa wut garantie ñu ne ko bismillah nee na mu toog di xool ci nit ñi ba ku xelam daj rek par exemple mu xool Ousseynou rek ne ko sëriñ bi doo ma garantie ma dem sama dëkk te ñëw te xamu ko mu ne ko bismillah ñëw na mu nangu waaw mu nangu ñu ne ko bu ñëwul yow la ñuy rey mu ne d'accord na waa ji dem dëkkam ñetti fanu yàlla mu lijjanti boppam soxna si daa ëmboon bu yàlla defee mu imbi tuddee leen ma ko nii defal leen ma nii sama alal nanga battale li mu bëgg yëpp daal ñibbi si waat jour bi ñu waree rey nga xam ne jour bii lañ ko waroon a rey jour boobu la yegsi mais mu yéex a yegsi lool nag ba ñu takk waa ji ba taxawal ba war ko rey bi mu yegsee dawal fas bi di ñëw ñu naan kii daa mel ne moom la de moom la ba mu yegsi ne moom la bi mu yegsee daal di cëppeelu wàcc bagage yi akolaat ki ñu ko leel ne ko génnal mu génn mu dugg naa ca bismillah gars yi tamit bëgg exécuter buur bi ne de taxaw leen lii dañ ko war a jàngat ne ko yow xanaa xamoo woon ne boo ñëwee dañ lay rey mu ne ko xam naa ko mu ne ko lu tax nga dellu si mu ne ko sàmm kóllëre sàmm kóllëre ndax kii ma fi bàyyi ne ko dinaa ñëw jox naa ko sama kàddu ba noppi duma ko war ñu ne waa ji yow xanaa xamoo woon ne kii bu ñëwul woon yow la ñuy rey mu ne xamoon naa ko ñu ne ko waa léegi lu tax nga wuutu ko bu ñëwul woon nag mu ne ko bañ a tas yaakaar dégg ndax ni nit ñu toll mu gis ñëpp yaakaar ma ci man képp ne naa ko wallu duma tas yaakaaram jour boobu keroog la buur bi changé constitution bi boole waat ci ne boole nañ ci constitution bi léegi tas yaakaar crime la fecci kóllëre crime la ma ne loolu bu ñu ko defoon ñun suñu constitution bi dana bare ñoo xamante ni mar de daanaka ci kaso bi la ñuy dëkk kon ñooñu dem nañ ba commencé jël ay jikko di ko protéger di ko def ay loi lu tax loolu àddina mënuñu jàng tey ngor kóllëre doylu jom ñu protéger ko def ko ay loi ku fecci kóllëre ñu sanctionné la mais fii fecci kóllëre amul sanction du délit mën nga waxal ko la neex bu subaa nga dindi ko amul délit fen du délit ngeen baal ma ci baat wax lu dul dëgg kenn protégé wu ko te loolu day màbbu àddina imaginel borom daraja boo xam ne bu waxee junni nit daañu sukkandiku ci kàddu boobu mu xëy bàyyi kàddu bi ñëpp ànd daanu loolu crime la mais ñun yooyu kenn du ko protéger duñ ko def loi duñ koy woyo fa jàppuñ sax ne am na solo loolu moo tax nag kenn mënul tabax société bi te tabaxu jikko yooyu mooy ñu fexe nit ñi am lu ñuy jomb am lu ñuy bañ am lu ñuy seet am lu ñuy rus loolu bu dee protéger wuñu ko bu ñu wutoon ay milliards yi milliards mënuñoo fexe ba tabax société bi fii nu jëm dañoo waroon a waajal ki war a nekk ci plateau télévision yi ci kàddoom ci ngoram ci jomam ba ñu xam ni fii royukaay rek moo fiy toog képp ku mas a def benn dérive ci jikko yi nuy wax doo génn télé doo wax ci rajo dañ lay sanctionné ne la yow doo royukaay musiba la xale yi di la gis yow ci chaîne parce que mas nga wax lu dul dëgg parce que képp ko wax ne dama bëgg a ñëw jiite réew mi mooy yow jàpp nañ ne am nga jikko yu mat yoo mën a yaree askan wi parce que nag aw askan dafay xaw a majorité rek ci boppam day pëccaxoo mais foog mu am benn nit boo xam ne yàlla dafa dajale ci moom ay valeur xam-xam kooku bu ñëwee mooy yar peuple bi mais yow boo ñëwee ne da nga nuy jiite te valeur yi nekk ci yow ñun soxlawuñu ko ndax du valeuru dara alal la luxe la moom nga jàppee ne yow lii ku ko yore rek mën nga jiite aw nit loolu c'est pas la peine ngay jiite aw nit bu ñu waxee ci politiciens yi rek c'est parce que ñoom dañoo ñëw gàddu loo xam ne dund ñëpp daf cee nekk éducation bi yow lañ ko dénk santé yow lañ ko dénk sécurité yow lañ ko dénk économie yow lañ ko dénk c'est-à-dire munoo wax ci réew mi dara loo xam ne politicien amu ci part ki nga xam ne moo war a jiite réew mi c'est-à-dire kooku dañ ko war a forcer mu baax par force même ñun bu ñu bonee dañu am intérêt am ku baax ku ñu tiim di ñu jubbanti léegi nag foog ñu waaxuwaat ñu pousse état bi mu defaraat éducation nationale déjà gis nga kii li ñuy def ci gém masque yi ñuy poorloo yow imaginel benn doomu aadama mooy toog ne suba ne ñëpp takk masque suba ñëpp takk masque ne suba ku takkul masque dóor leen ko boo takkul masque ñu dóor la te kenn du ko dindi si nga kàddu boobu dafa rëy de xoolal boobu doole ni mu toll léegi nag yow lu toll noonu boo koy dénk nit
war nañu xam ki ñu koy dénk mooy mooy kan. kan voilà. moo tax institution yi ñun dañoo am intérêt diine nekk fa dañoo am intérêt ay jikko yu baax mu nekk fa parce que kooku day soppeeku waat suñu kaw te bu sotteekoo suñu kaw te li muy sotti ci ñun fekk sobe la ñun ñëpp sobe la ñuy mujj doon dañoo amagul benn grand homme boo xam ne mooy dikk ànd ki valeur raxas mbon gi fi nekk jëmbat ci ñun mbaax yi rek ñëpp jub loolu yàlla ñu ko yàlla defal amiin amiin. te ñu fàttali